daal ne ko nag rappeler ko sama parcours biir Pastef ne ko gis nga liñ ñu dugal nii te nga xam Bart waxoon na la moytul kër xale bu jigéen bi ngay dem. dégluwoo ko Ablaye Wade ne la moytul sa jabar booy tukki dee ko yóbbaale dégluwoo ko mu naan la da ngay ree dañ lay posone boo xamoon li nekkoon sa ginnaaw ak nit ñi yaakaar bi ñu am ci yow doon ko moytu tey dugal nga ñu ci pétrin boo xam ne xale yi dinañ xeex ba jeex. Bart moo ko waxoon moytul kër xale bu jigéen bi ngay dem. waaw wax na ko. kon Bart aussi était au courant de. Sénégal ñi ci bëri fii ñi am information yëpp était au courant que ni waa ji mu ngi tambaabalu. Ousmane ban heure la doon génn. guddi jamonoy Covid lan moo xewoon. Covid kay daawul am checkpoint ñëpp. daawul am checkpoint ci VDN. oui Ousmane bu génnee gendarmerie da nga foog duñ ko gis. duñ xam ni kii di génn c'est un député. du renseignement yi duñu xam ni Ousmane a génn na point A dem point B. looloo lay wax ni ngaaka la. li fi xew nit ñi dañ ko xam. mu def ay bêtises am def ay erreur am Bart doon gaynde ñëw taxaw doon gor jàppale ko xeex ci munoon ko coûter lu ne ma xam ci lu bari. mu munoon ko coûter lu ne mu ànd ak moom xeex Bart ne leen man awma benn ambition yaa Khalifa yéen a am ambition. buñ demee élection présidentielle yéen ñaar ngeen dem Khalifa laay jàppale. bu Khalifa demul yow laay jàppale xanaa ko gor la. ñu dem ba réew mi nag di commencé di bloqué wu ci wàllu gatsa bi metti jeunesse bi di dee ñuy yàq Ndakaaru Bart ne leen maay maire bi dañ arrêté xeex bi. am nañ beneen solution il faut discuter. fan la Ousmane mujj ak Macky Sall ak Diomaye. waxtaanuñ. teeru baay sooy. waxtaanuñ. keroog bi Ousmane di dugg palais bu ngeen xoolee dem leen sama Facebook ngeen xool photo ba ca nekk. Diomaye taxaw Macky taxaw mu nekk seen ginnaaw ak ñàngal bi boobu Macky livre solution bi la récupéré ci ñoom. moo tax amuñu solution tey. looloo ko metti woon mais waxtaan boobu tamit ñoo ngi wax naan le président Macky Sall li mu proposé woon Ousmane Sonko defu ko. loolu dafa proposé woon ñu ak élection yi pour que Ousmane Sonko mën a bokk ak Karim Wade. Ousmane Sonko bañ Macky Sall li mu proposé leer na te assumé na ko. arrêté leen. il faut que gis nga fu tànk dul dem xel a fay dem. Macky Sall li mu proposé dafa leer xam nga mooy lan. dafa bëggoon ak élection yi à 2 ans may Karim mu bokk may Ousmane mu bokk. Ousmane mi naan nanguwu ko waxul dëgg. su ko nangu woon ñu aj ko de. conseil constitutionnel la bañ. bu ko nangu woon sax du jàll. arrêté leen bu ñu fooyee suñu xel yi. conseil constitutionnel moo bañ fixé date. Macky Sall ñëw rejoindre date boobu poussaat date bi wax ko ni ko date bi lii ak lii ñu juboo ci. mais dañ bañoon transition 2 ans yi. 1 an décembre bi quoi. pour Ousmane musul bañ bu sañoon mooy doon candidat parce que bi mu choisir xam ne affaire bi bu demee ci ay loxo Habib Sy wala loxo Cheikh Tidiane Dièye wala Diomaye dootul am maîtrise bi li mu bëgg du ko mën a def xamuñu yan pacte la signé ak ay ñeneen xamuñu. yaa ngi dégg ay magay wax ak moom Atepa du gaayanam amul expérience état ak ñeneen ñi ñu xamul. muñ ko nee sa waay président du am suq de day jël responsabilité mais Ousmane ñaari obstacle la amoon. benn bi mooy conseil constitutionnel beneen bi ci topp mooy la mët xamul nan la ko sympathisants yeeg militants yi di jëlee. li may wax nag connaissance de cause tax ma koy wax xam ces individus yi ma ko séqal xam leen moo tax may waxee li may wax. te Ousmane du ma juum ci moom. yàlla def na loolu du ma juum ci moom. lépp lu mu def lu muy prémédité bu tegee acte rek man xam naa fi mu jëm waaw parce que loolu yàlla ko dogal quoi. mais Ousmane musul bañ ñu ak élection yi la preuve Ousmane dafa ni woon bëggul loi d'amnistie cohérence pour cohérence waruñu ko woon voté dañu waroon bañ carrément ba tëdd ci waruñu woon dem sax commission wala ñuy dem assemblée nationale lu leen tee boycotté dañ waroon boycotté foofu non dafa ndànk dañ jox ay instruction gars yi biñ nekkee commission ñoom ñëpp xoolal li ñu wax plénière waxuñu ko commission fii ay dof nekkuñu fi xam nga lu gënoon simple ñoom ñëpp ñu ànd boycotté kenn du dem assemblée nationale. travaux yi du àgg. defuñu ko buñ dox suñu moyen léegi bëgguñu ko ba ñëw au pouvoir nañ ko dindi wuñ ko c'est-à-dire que buñ delluweetee ci Barthélémy Dias li xew mooy gars yi dem nañ ba benn moment Barth ne leen Ndakaaru kenn waratu ko yàq. nañ leen waxtaan wax ak Ousmane selon Barth ba Ousmane nangu nee na ba bi muy dugg kër Macky Sall mu ngi wax ak moom. dugg ci biir génn xëy na ñu yàq xelam parce que gis naa ko mel ni Fadilou Keita wax benn genre wax boo xam damay jàpp ni dafa bokk xëy na ci yàq xelam. ne ko ñii li ñuy mijoté bu sottee ñun ñooy perte. bu ko neexee mu gis ni comme Bart li muy lijjanti bu Khalifa bokkee Karim bokk ak yooyu yëpp ñëw day indi problème mu jaay ko
daal ne am na ku ma dégg gisal li mu wax am na ku ma dégg ni muy waxtaan ak Macky Sall suuf. Barth du mer bu xamee ni daan ci naafeq la parce que maa ngi moom ñoo waxoon mu taxaw di wax daf may jaay ci la Barth génnee daal ci kawam ñoom ñaar mu am benn bataille combat fratricide ñoom ñaar. mais période boobu Ousmane Sonko il paraît que dafa waxoon bu kenn dem wuy ji ki nga xamante ne moo le président Macky Sall. Ousmane Sonko moom Barthélémy Dias ak Khalifa Sall moo leen moom. non mais ñoom ñëpp a àndoon non defal ndànk moomu leen moom. waaw defal ndànk il faut être juste. dañoo ànd ci Yewwi Askan Wi ne dañuy ànd ci coalition buñ paree élection présidentielle ku nekk demal boppam. Khalifa Sall bu ko xamee ni bu demee ci dialogue ba mooy tax mu éligible du dem. Ousmane bi mu xamee ni waxtaan ak Macky Sall lay tax ñëw au pouvoir defu ko. Diomaye bi mu xamee ni waxtaan ak Aliou Sall doom Macky Sall moo koy jàllale defu ko nañ arrêté Khalifa Sall jiitu Ousmane fop ci politique la preuve war na ko sax ci bi ñuy def Yewwi Askan Wi parce que maire yu bëri ñoom ñoo ko jël à travers stratégie bi mu joxe woon ci lañ topp te Ousmane mooy doxee noonu ay avantage am jaral na ko mu jël lépp jox la pour xaar la feneen dagg sa bopp noonu lay doxee léegi Khalifa Sall day dem ci dialogue bi Barth dafa ni leen woon nañ leen dem waxtaan ak Macky Sall bu dialogue amee dañuy dem c'est très logique léegi Ousmane moom bi mu xamee ni dialogue bi il sera le perdant selon moom boobu fàtte na yàlla fàtte na ni parce que man da 2019 laa leen liggéey nañ loo xam ne bu ñu continuer 2024 dañuy jël réew mi ñi ma xam yàgg nañ ko xam yàgg naa leen wax parce que bu amee candidat pour mën a doon day gagné parce que liggéey bi moo tolloon foofu sénégalais dañ demoon ba jàpp ni dañ leen di persécuter Ousmane victime la Macky Sall dafa soxor mais tey perception bi sénégalais yi amoon ci Macky Sall avant mu fiy jógee demal seetaat demal def micro trottoir jël leen seen caméra yi ngeen wër sénégalais yi laaj leen Macky Sall bi ñu xamoon démb avant mu fiy jógee ak tey est-ce que am nañ même gis-gis bi ci moom changé na parce que y a beaucoup de choses yoo xam c'était de la manipulation moo tax Barthélémy Dias woowoon leen ci waxtaan léegi ay je vais dire que à ton père que tu as bien travaillé loolu Macky da ko jëlee rek ci Karim Wade ak Abdoulaye Wade quoi xam nga li ma la loolu maanaam ay mbalak la quoi c'est politique léeg-léeg mbalak yu demee noonu gis nga xam nga am na mbalak yoo xam day dugg ci xel xam nga li ma la noonu la demee mbalak la wax na ko kii peut-être que Barth mu ngi ko doon wax ne ko grand il faut que nag ñu waxtaan apaiser ñun ñu doon candidat ñu dem xam nga affaire yooyu xaw ma nu mu ko waxee mais seen jargon la mais dem nañ après ci waxtaan loolu moo indi fracture bi Barth toog na TFM daan ne leen kii jàpp nañ ko tëj kaso mais maa ko fay génne boobu daf ko gëm lan la gëm na ni mën na wax ak Macky Sall ba affaire bi apaisé mu génn te Barth gën a doon moo gën a élégant téeméeri junni yoon Ousmane Sonko gis nga Ousmane Sonko bu nekkoon ci pétrin yi ba léegi nii Barth xola attan naa sax maanaam wàññi ay activité am topp ci Ousmane pour ñu bàyyi ko parce que defal na ko Khalifa Sall wax na tamit lu doy waar parce que nee na dem nañu foo xam ne si ni tey buñ ñu fa fekkoon mais loolu aussi est-ce que du politique rek parce que en matière de politique moom c'est la guerre des mots waaw ku nekk loo mën a sànni sa moom da koy def mais les mots aussi sont tellement graves li mu wax peut-être c'est la politique mais c'est la politique aussi ma àtteel leen ko ci lu yomb Barth bu taxawee ne maa ngi moom dem nañ foo xam ni buñ ñu jàppoon cour d'assises lañ jëm kon épargné wul boppam Barth bu dee doon taqal Ousmane taqal na boppam tegal lool ci suuf du politique dëgg la bi ci topp